دعوتي في شاهدوها دوما بجدي yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du reer foo wan gannaaw lëndëm sonal ko ta dootu leer réer na bada lambaatu ngir ak ñàkk xam bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad mbokk yi nuy topp ci jataay yi nuy amal te weeru koor yu waral ko noo ngi leen di nuyu di leen ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala mu may leen ak sellal ci lépp lu ngeen di jëf waaye mu may nu ko noonu itam xam ngeen ne démb ak barki démb ak jataay ya ñu njëkk a amal yépp noo ngi ànd ak yéen ci tomb bu ama am solo ci saar wi nga xam ne moom la ñuy wax suratul baqara muy lu jëm ci alhidayatu muy ak gindeeku di fàttali ci ne noo ngi ci jataay bi nu tudde ànd taataan ci biir waamew alquran lu jëm ci ak gindeeku day lu am solo la cay firnde lu bari la waaye bokk na ca rek ñaan gi ëpp solo goo xam ne doomu aadama ji du ko man di ñàkk saa su nekk suñu boroom daf ko dugalal ci biiru julli ndax moom faaw muy julli bis bi dana ci taxaw ci kanam yàlla juróom yoon waaye boo seetloo rakka bu nekk rek ci biir julli gi dana ca wax yàlla nag nu gindi teg ñu ci yoon wi nga xam ne moo def siw ba biir aljana ihdina siraatal mustaqim nu waxoon ne melaw yàlla suñu borom njëkk a jox alquran mooy ak njub la kon ñi bëgg a gindeeku faaw ñu ngoy ci faaw ñu jàpp ci dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin melawoo la yàlla njëkk a jox alquranul karim nu waxoon tamit ne ci biir saar wi di baqara yàlla daf cee leeral yoo xam ne day gàllankoor nit ci ak njub yooyu nag buñ ko waxee day tax nit ki nga xam ne daa bëgg a jub di ko moytu yooyu tuddoon nañ ci démb yoo xam ne daanaka du jar ñu ci jaaraat ndax jàpp naa ne bàyyi nañ ko xel tàmbalee ko ci yàlla tëj gu muy tëj léeg-léeg yenn xol yi waaye itam sunu boroom gàllankoor gu muy def léeg-léeg ci yenn dégg yi waaye itam yiir gu muy yiir dox gu muy dox diggante gët ya ak muy gis loo xam ne da cey mën a jariñu jumtukaay yi nga xam ne moom la defaloon doomu aadama man cee jële xam-xam daal léeg-léeg daf koy tëj léeg-léeg daf koy tëj ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absaarihim su ko defee ñooña dañuy mujj nekk ay gaafiluun ulaika humul gaafiluun loolu wax ci xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa loolu lay wax ci suratul jaasiya ne ki nga xam ne daa jël yàllaam def ko muy bànneexam yàlla réeral ko waaye daa tëj xol ba tëj dégg ga waaye itam jël gis ba def ca li nga xam ne mooy gishawa mooy muuraay
goo xam ne moo dox digganteem ak gis dëgg waaye itam xol boo xam ne si daa wéradi moom tam dana tax nit ki du mën a jël dëgg du mën a jël ak njub waaye jënde li nga xam ne mooy ak réer ci ak njub am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne bu fekkoon ne daa am jaboo xam ne dañ fay jaay njub di fa jaay ak réer ñoom bu ñëwee ak réer la ñuy jënd sun borom yàlla itam tuddoon loo xam ne moom tam ci gàllankoor doomu aadama lay doon ci ak njub muy alfisq borom bi dëggam gi am na ñoo xam ne ci biir dëgg gi niral yañ cey joxe ngir bëgg dëgg gi gën a fes ci seen kanam borom bi neen am na ñoo xam ne si dañ cey sànko waaye ñi cey sànko mooy ñi nga xam ne dañoo génn ak topp yudillu bihi kathira bihi damir jooju mi ngi dellu ci masal bi mu joxe woon inna allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha mu ne yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira da caa teg ne wa ma yudillu bihi illa al fasiqin foofu lañ taxawoon démb ñu indi ba tey gàllankoor yi nga xam ne mën na gàllankoor nit ba du jël ak njub mooy alkibru muy rëy xam ngeen ne suñu borom subhanahu wa taala l'islam jëpp da koo tënk ci ñaari baat rek mooy lan al amru mooy lan an nahyu l'islam lépp génnut loolu mooy ay ndigal ak ay tere suñu borom muñ xoolee ci dundu aadama laata mu ñëw àddina da koo digal waaye da koo tere uskun anta wa zawjukal janna loolu digal la dëkkal yow ak sa soxna muy Xawwa biir aljana loolu digal la waaye wala taqraba hadhihi shajara bu leen jege yéen ñaar gi garab loolu tam nahyu la kon foofa tënk nañ fa daanaka lépp lislaam borom bi subhanahu wa taala bim jekkee ba yàgg mu sant malaaka yi ne leen sujootal leen aadama foofa joxe na fa digal usjudu li aadam ndigal loolee ña ko topp dégg nga daa am ci seen biir koo xam ne moom toppul ndigal la kooka toppul ndigal la lan moo dox digganteem ak topp ndigal la loola mooy gàllankoor bi gën a rëy ci buy dox diggante doomu aadama ak njub mooy lan ak rëy fa sajadu illa iblis wa id qulna lil malaikati isjudu li aadam fa sajadu illa iblisa aba wastakbar dafa bañ bu la neexee sax nga ne daa lànk dafa lànk borom bi teg ci ne wastakbara kon li ñuy wax ak rëy gàllankoor bu rëy la ndax alkibru yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy tekki dane mooy xeeb bindee fi yàlla yi waaye itam delloo ak dëgg ak dëgg mooy njub rek ak dëgg mooy ak njub kon rëy dana dox diggante nit ki ak jël ak njub kon nit ki bu fekkee daa bëgg njubug suñu borom yàlla ji mu di ko jël na moytu rëy borom bi ne na sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fi l ardi bi gayri alxaq ñi nga xam ne dañu dañuy rëylu saa su nekk doonte sax rëyuñu waaye dañuy rëylu ci lu dul ak dëgg ñooñu dama leen di dëddaleeg sama ayaat yi mooy kiimaan yi nga xam ne moo xam ayaat kawniya yi la moo xam ayaat shar'iyya yi la kon jëlal tomb boobu nga bàyyi ko xel bu baax gàllankoor bu rëy la ñu bëree bëri li dox seen digganteeku njub jël alquranul karim jëfandikoo ko di ko jëfe ci seen dund weesuwut li nga xam ne mooy rëy nam gàllankoore woon iblis ba jëfandikoo wut ndigalul yàlla ba léegi mi ngi gàllankoor ay doomu aadama yu dul jeex waaye bokk na ci li nga xam ne mën naa gàllankoor doomu aadama ba du jël li nga xam ne moo di ak njub mooy weddi ay borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla bi muy wax ne yéen
waa àddina te mooy yéen ñi askanu ci aadama wala sax yéen ñi nga xam ne ay jinne ngeen bu fekkee ne sama njub da leen a ñëwal koo ci xam ne topp na saa njub gi kooku du am lu muy ragal ca la mu dëgmal waaye du am lu muy tiisoo ci li mu wan ginnaaw fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun daf caa teg ne walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika asxaabu nnaar hum fiha xaalidun amma ñi nga xam ne ñoo weddi nag ba noppi di fenloo sunuy laaya ñooñu ñooy waa sawara kon al kufru wa takdibu gàllankoor la itam buy dox diggante nit ki ak njub ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne woote na njubam gi ñëw muy alquran ñaari doomi aadama ñoo taxaw ci kanam njub googu ñoo xam ne yàlla da leen a gindi moom fa minhum man hadallah fa minhum man hadallah waaye am na ñoo xam ne xaqada alayhi ad-dalala fa minhum man hadallah wa minhum man xaqada alayhi ad-dalala am na si ñoo xam ne moom xaqada alayhim ad-dalala borom bi nee na fa minhum man hadallah wa minhum man xaqada alayhi ad-dalala am na ci ñoo xam ne dañoo gindeeku waaye am na ci ñoo xam ne ak réer moo taqoo ak ñoom dox seen diggante ak li nga xam ne si moo di ak lan moo di ak njub kon li nga xam ne mooy weddi li nga xam ne si mooy at-takzib loolu day gàllankoor doomu aadama bu du mën a jël li nga xam ne moo di ak njub waaye bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne ci biir saar wi feeñ na ci muy dox diggante doomu aadama ji ak jël ak njub mooy maanaam bëgg àddina nga xam ne mu jàpp ne bu jëfandikoo lii di ak njub da koy xañ ay intérêt man naa am xëy na nit ñi dañ ko dëgmaloon lool dañ ko jàppoon lool waaye moom xam ne tey jii bu jekkee ba yàgg rek mu daal di soppi ak dundam te soppee ko alxuraan soppi ak dundam te soppee ko sunna boo maytuwul nit ñi danañ ko wan ginnaaw boo maytuwul danañ ko boddi te it amoon na daraja ci seen biir amoon na fuñ ko tegoon te loola lay bañ muy dañ borom bi ne na wala tashtaru bi ayati thamanan qalila bu leen jëndee sama ayaat yi njëg goo xam ne gu néew la te léppi àddina daa néew àddina lépp buñ ko dajale woon teg ko ci sa loxo soo ko gam-gamlee ak la ca sa kanam di àllaaxira da nga yëg ne lépp du dara daa néew lool fa ma mataaul xayaatu dunya fil axira illa qalil te loolu moo daloon yahudi biñ demee ba nga xam ne xam nañ xel ne Muhammad ñëw na sallallahu alayhi wasallam te doon nañ ko jàng ci seen téere yi ci ne moom mooy yonente bi mujj te xam nañ ne buñ ko demee topp kon seen kilifteef day dañ nit ñi leen tegoon fenn du ñu leen fa tegati léegi ay al toppe la ñuy doonte xëy na loolu seytaane koy def ci seeni xel sax waaye buñ duggoon ci lislaam itam du tee borom bi da leen dafay ñaari payoor ñi nga xam ne laata alxuraan dañoo gëmoon bi alxuraan ñëwee itam ñu gëm alxuraan xam ne téere bi moo foole yeneen téere yi borom bi dana ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayni bima sabaru ndax loolu muñ la laaj waaye gis nga ñu bëree bëri ca ñoom falamma jaahum ma arafu kafaru bi la ñu xam xel ne lii moom la seen téere daan wax bañ demee ba gis ko mu ñëwal leen dañ ko weddi lan moo ko waral mooy bëgg àddina rek ba léegi nii loolu mi ngi dox ba léegi nii am na ñoo xam ne am na fu leen nit ñi teg foo xam ne jàpp guñ jàpp ci seeni xel ne bu ñu jàppee lii di ak njub soppi seenu dund ca loola buñ jàppee lii di sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soppi seenu dundiin ca loola seeni pas-pas soppeeku ca dëppoo ak alxuraan seeni pas-pas soppeeku dëppoo ak sunna yonent yàlla Muhammad dañuy jàpp ne lañ doon am fële nit ñi tegoon day daal di wàññeeku te demewut noonu bu demee woon noonu itam wax dëgg yàlla daa warta tax sa digganteeg lii nga xam ne mooy njub gi ndax mooy lay taxeel ëllëg yawmal qiyaam loolu la borom mi naan wala tashtaru bi ayati samanan qalila am ñeneen ñoo xam ne ñoom li dox seen digganteem ak njub mooy xaltul xaqi bil baatil
maanaam jaxase dëgg gu ñu jaxase dëgg ak neen. dafa am ñoo xam ne seen liggéey bépp mooy kooj maanaam dëgg gi saa su nekk dañ koy kooj ak neen, dañuy jaxase dëgg ak neen. borom bi ne wala talbisul xaqa bil baatil, bu leen di jaxase diggante dëgg ak neen. am na ñoo xam ne ba léegi nii may wax ak yow dara doxul seen digganteem ak jël njub gi dëggantaan lu may dafa am ñoo xam ne ñoo leen réeral jaxase loo xam ne neen la, jaxase ak li nga xam ne mooy dëgg nga xam ne ñoom lu yëpp la ñuy boole. dañuy boole di def lii di def lii te xamuñu ne ñaari mënuñu ànd. faaw da ngay jël dëgg rek teg neen nga nele, da ngay jël sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam teg luy bidaa nele, da ngay jël wéetal yàlla teg luy bokkaale nele, da ngay jël ngëm yàlla teg lépp luy weddi nele. loolu am na ñoo xam ne dëgg la ña ngay wéetal yàlla waaye nag ba tey ña ngay bokkaale yàlla. wa maa yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, dañuy jaxase ñaar yëpp. te am na ci loo xam ne moom daa mel ne rek xandi goo xam ne daa dañ ko duy ak soow nga toqal ca genn toquk deret lépp a yàqu maanaam wéetal yàlla bu ca daray bokkaal duggee rek la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. lii nga xam ne mooy sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu fekkee da nga bëgg a jaxase sunna soosu ak lii nga xam ne mooy biddaa lu ñu sos ginnaaw yonent yàlla Muhammad te moom mu wattandikoo woon nit ñi ne ku ci dund ci yéen dana gis ay wuute yu bëree yoo xam ne du bokk ak li ma nekkoon, waaye su boobaa dénk naa leen li ma nekkoon man sama sunna yoon wi nga xam ne ci laa tegoon alxulafaa ar-raashidun mooy Abubakar, Umar, Usman, Ali, foofu laa leen jaarloo. kon mi ngi noonu jaxase dëgg ak neen gàllankoor nañu bëree bëri. waaye itam nëbbu dëgg wa taktumul xaqa wa antum taalamuun, nëbbu dëgg fekk bi ngay nëbbu dëgg yaa gën a xam xel ne lii bu ma ko waxoon moom mooy dëgg gu leer gi. waaye nag ba tey am na lu dox sa digganteeg wax ko daal xamul lu mu nag yow yaa koy xam, yow mi nga xam ne li tee nga wax dëgg li tee nga dund dëgg loola moom yow yaa koy xam. sunu borom yàlla itam moom xam na ko laataa nga di ko xam yow waaw, ndax moo la bind. te itam ñii nga xam ne ñoo la tee wax dëgg borom bi nee na duñ la jëriñ dara fa sa borom subhanahu wa taala, innahum lan yughnu anka min allahi shay'a. loolu ñu bàyyi ci xel, day gàllankoor doomu aadama ba du mën a jël li nga xam ne mooy njub gi, mooy ñu koy nëbbu dëgg. ñu bëree dañoo nëbbu nit ñi dëgg, waaye loo nëbbu dëgg nit ki yàlla bëgg gindi mënoo ci dara. yàlla dana ko yóbbu ci ruq boo xam ne foofee la koy wane ak dëgg, te bu ko yóbboo ci ruq ba woon ko dëgg kooka moom sa digganteeg moom duutu neex mukk ci àddina, ndax day xam njub ni mu neexee, day xam ak dëgg ni mu neexee, day xam ne suñu borom yàlla wéetal ko ni mu amee solo. nga doxoon digganteem ak loola doon ko wan sa bopp rek doon ko wan ne man dong maa màgg rek ndekete yow maanaa ci biir jaami yàlla yi nga bokk. dañ laa war a wormaal, waaye nag bu dee màggal dëgg ci xol suñu borom yàlla lañ ko war a def. su demee moom jëmm joojee ba yëg ne ndekete xolam ba kat am na kuñ ko waroon a jox ci bëgg gu wóor a wóor waaye ci ak topp ak toroxlu gu wóor a wóor su boobaa la nga amoon ci moom lépp da nga koy ñàkk. wala talbisul xaqa bil baatil wa taktubul xaqa wa antum taalamuun. noo ngi taxaw foofu kon incha allahu taala di leen dig ne danañu dajawaat ak yéen incha allahu taala ci yeneen i jataay ngir wéyal tomb yi nga xam ne yu am solo di gàllankoor doomu aadama ba du jël ak njub, ndax loola xam gi ko doomu aadama ji di xam day mel ne kuy jaar ci aw yoon rek ñu naan ko boo doxee ñaari jéego da nga am kàmb goo gis, soo doxaatee yeneen ñeenti jéego da nga gis ay maanaam ay nangam yoo xam daal yëpp rek yu mata moytu la mu xam ko te fekk mi ngi jaar ci yoon wi di dem yooyu da koy moytu. loolu mooy tax incha allahu taala mu mën a mucc
àgg ci jàmm ni yàlla sunu borom waxee ci alxuraan ne yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin